أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaar di ñaan yàlla mi dara teewul mu defal leen jàmm defal ñu ko ci barkeb alquranul karim ñu dellu siwaat ak yéen ci tomb yi nga xam ne moom lañu daan ànd mu dellu ci xam-xam boo xam ne xam-xamu asraar la te nit ñi di ci jariñu bu ko defee incha allahu taala bu sobe yàlla tey ci tabia yi la ñuy ñëw mu mel ni gëj nañu ci ñëw ak sarax yi ak lu jëm ci wàllu biddiw bu ko defee kon mboolem ñi nga xam ne yónnee nañ leen saafara tey mu jógee fii incha allah suba suñu wàccee midi rek buñ ci déggante incha allah dinañ leen ko expliquer ñu xamee ko noonu incha allahu taala bu ko defee nag tey bu ñuy ñëw ci tabia yi mu mel ni dañuy njëkke ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala alhamdulillah bu ko defee kon bu ñuy ñëw ci tabia yi ki nga xam ne moom lañuy njëkke ndem soob na yàlla mooy cheikh mi nag tabia bi mu am dafa nekk maa yu soo ko waxee mooy ndox waaye étoile bi nag dafa nekk mariix nekk dernière position ñi seen tabia doon ndox donc kon saraxam li ci baax mooy pomme rouge baax na ci suukar baax na ci jën baax na ci si lu mel ni guro gu xonq baax na ci yëpp daal bu ko dee def yàlla mën na ko dimbali diwlin tamit bu ko dee saraxe yàlla mën na ko dimbali incha allah ndéem soob na yàlla léegi nag li am solo ba am solo mooy mu xam ne étoile am dimanche mu ngi génn midi benn yoon boobu lay génn altine day génn incha allahu taala 10 heures bu demee 17 heures lay dellu si mardi mooy talaata 7 heures lay génn bu demee mu ngi dellu si incha allahu taala 14 heures mercredi nag muy génn 11 heures bu demee 18 heures lay dellu si jeudi 8 heures bu demee day dellu si incha allahu taala ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala 3 heures mu xamee ko noonu vendredi nag moom incha allah mu ngi génn ndem soob na yàlla midi benn yoon boobu lay génn samedi 9 heures bu demee day dellu si incha allahu taala 16 heures te mooy 4 heures loolu lu mat a xam la incha allahu taala ñu góorgóorlu ci bu soobee yàlla borom bi subhanahu wa taala incha allah mu bàyyi ko xel bu ñu jugee ci moom nag dañuy jàll ci maawa bu ko defee moom kat tabia bi mu am dafa nekk naar yu étoile bi nag nekk sams mu xamee ko noonu bu ko defee nag moom nekk ñeenteelu position ñi seen tabia doon safara mu baax rek ci moom muy saraxe mburu mu baax ci moom muy saraxe mbiskit aussi sondel noonu la baaxee ci moom bu ko dee def yàlla dana ko dimbali defal ko jàmm defal ko salaam ci barke alxuraanu karim waaye nag étoile am boobu daal dimanche day génn 7 heures moo tax dimanche mën na doon bis bu neex ci moom lu mu ci tàmbali tamit bëggee mu maanaam bu yàlla mën na dogal mu am avancement bu baax a baax donc kon dimanche 7 heures bu demee dafay dellu si 14 heures lundi incha allah dafay génn 11 heures bu demee 18 heures lay dellu si mardi mu ngi génn 3 heures bu demee dafay dellu si mardi incha allah ndem soob na yàlla mu ngi génn 8 heures laa bëgg wax bu demee 3 heures lay dellu si mu xamee ko noonu donc mercredi 11 heures benn yoon boobu lay génn jeudi nag moom mu ngi génn incha allah bu soobee yàlla 9 heures bu demee day dellu si 17 heures vendredi incha allah ndem soob na yàlla mu ngi génn 1 heure benn yoon boobu lay génn waaye nag samedi moom mu ngi génn 10 heures bu demee day dellu si 17 heures loolu moom
baax na ci ñu xam ko bu baax a baax te bàyyi ko xel incha allahu taala dem sob na yàlla. bu ko defee ki nga xam ne moo ci topp nag moo di Ousmane nag moom tabian bi mu am hawa yu la étoile bi nag nekk Utaridu moom nekk juróom-benneelu position ñi seen tabian doon ngelaw donc moom nag foo ko fekk te étoile am bi njëlbeen gi dafay lëndam mujj gi leer moo tax njëlbeenu mbilam tout le temps dafay metti mais suite bi ci topp mooy barke lay doon ak njariñ yu bare bari daal kon baax na mu xam ne daal jàpp lu mel ni picc saraxe ko maam bàyyi ko mu naaw baax na lu mel ni pitax aussi baax na tàndarma aussi baax na kaamil perkal yu yëpp bu mu ci saraxe rek baax na rawatina nag muy jàpp picc bàyyi mu naaw yu yëpp moom baax na ci moom incha allah waaye nag bu dee picc baax na bu ci nekk mu jàng 129 latif tufli ko ci laafu ndeyjoor bi bàyyi ko mu naaw loolu moom dina ko arranger lool bu ko defee nag étoile am boobu kon dimanche 9h lay génn bu demee day dellu 16h altine nag moom incha allah 1h benn yoon boobu lay génn talaata 10h bu demee day dellu si 17h àllarba 7h day génn bu demee day dellu si 14h alxames incha allah mu ngi génn ndeyam soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala alxames mu ngi génn 11h bu demee day dellu si 18h vendredi moom moo xam ne 8h lay génn bu demee ndem soob na yàlla borom bi dafay dellu si 3h mu topp ci nag kon samedi moom mu xam ni midi benn yoon boobu lay génn kon mu bàyyi ko xel incha allahu taala te góorgóorlu ci léegi nag kon suñu jugee ci tabia yooyu nga xam ne tudd nañ ko baax na ñu indi rek benn mbir boo xam ne dinañ ko mën a dolli ko incha allahu taala suñu digganteeg yi nga xam ne moom moo di xew-xew yi am ci àdduna lu ci mel ni xeet yi nga xam ne moom la ñuy tuddee rab wala jinne yi nga xam ne day sonal nit lu baree bari loolu nag moom boo jëfandikoo saaru qul uhiya baax na ci waaye qul uhiya bi nag soo koy jëfandikoo ngir bëgg a dàq jinne loolu dañ ko koy fajalu baree bari mën nga utiliser qul uhiya ak was samaa'i wa taariq ak ayatul kursi bu fekkee da nga bind qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al jinni fa qaalu inna sami'na qur'anan ajaban foofu aaya la nga daal di dugal nag samaay wa taarixi ayatul kursi yahdi ila rusdi fa amanna bi wala nusrika bi rabbina ahada nga dugalaat samaay wa taarix ak ayatul kursi bu ko defee nag soo noppee nga wut bant xetax xëy na di nga ko xam boole ko ak moom di ci sangu di ci naan loolu daal nee nañ baax na ci xeetu jinne yi nga xam ne daal day sonal nit ñi loolu kon yoon wu am solo la ci wàllu googu kon lu mat a bàyyi xel ba tey tamit jëmmi kon loolu moo ngi noonu foofu la secret boobu yam ba tey tamit jëmmi wa samaay wa taarix yi 18 fois loolu tamit nit di ko léemoo maanaam balaa tëdd baax na lool donte bari na nag waaye baax na lool ci maanaam yi tiitalaate guddeeg xeetu nit guddi yooyu ñu tudd yëpp daal baax na ci incha allahu taala bu soobee yàlla kon yal na yàlla def jàmm salaam ci barke alxuraanul karim ba beneen yoon incha allahu taala